أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما suñu mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baal ak bu baax di leen baal ñaan suñu borom bi nga xam ne moo am jéggal yàlla na yàlla boole ñu ko defal bi jaay wujji sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk seen émission seen jotaayi koor ñu nekk seen troisième numéro tabarakallahu nga xam ni koor gi mi ngi dem ndànk-ndànk ba tey rek ñu nekk ci yërmande ndax fukki fan yu njëkk yi sunu borom dafa wax ni mooy yërmande la bu ci digg bi ak bii nga xam ni moo nekk ci moo mujj maanaam njéggal ak njot ci safara yi rahmatan ak njéggal ak njot ci safara ñu nekk ci rahma ba léegi ma wax ni boobu ba léegi nag tabarakallahu ñuy wax ni doomu aadama boo bëggee yàlla yërëm la jéggal la say bàkkaar sa koor dafa am noo ko war a defe mooy da ngay fexe ba doo wax lu ñaaw doo wax lu doy waar doo jëw tabarakallahu fexe sàmm say bët sàmm say tànk sàmm ca tabarakallahu say loxo sàmm sa lépp koor wax naa leen ba tàyyi du xiif du mar ñu wax leen rek sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu dafa wax ci benn xasidaam mu commencé ko xasida ba ma ngay commencé tey dañ leen defal benn par benn incha allahu taala ndax xam ni loolu koor moo tax mu di ko mu bind ko mooy shafa kulla qalbin zi salimin taabada min allahi dayfun mukram shaa isbada mooy koor li muy def si doomu aadama la lay wax mooy day saafara xol maanaam koo xam ni yow sa xol day nux-nuxi koo xam ni sa xol tabarakallahu bu nit di am dara nga gis ni kii kat tabarakallahu sama xol mënu koo nangu sëriñ Babacar Si radiyallahu taala an nee na boo wooree ni nga war a woore dalay saafara mooy shafa kulla qalbin zi salimin taabada maanaam bu saafaraa sa xol ba pare lam lay def mooy daf say def yiw kon nañu gën a góorgóorlu bu baax tabarakallahu nga xam ni xasida ba ma ngi say teg huwa zairul aati lana kulla rahmatin wa xayrin wa saadin wal muna wa kazal huda kon nañ gën a góorgóorlu bu baax ñu di ko topp benn par benn insha allahu taala nga xam ni xasida boobu doy na waxtaanu koor jullit bi da ngay fexe ba tabarakallahu nga woor ni la ko sunu borom sante boo wooree ni la ko sunu borom sante la la yonent bi waxoon yàlla jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj li koy def nag mooy nga woor ni nga war a woore nan la ñuy wooree ni ñu war a woore loolu sunu borom tegtal na ko bu ngeen toppee Serigne Babacar Si radiyallahu taala anhu si xasidaam boobu bi mu lay wax ne shafa kulla qalbin zi salimin taabada min allahi dayfun mukram shaa isbada boo toppee loolu insha allahu taala benn xasida par benn xasida ñu wax la ko nga dégg ko nga ne man kat Serigne Babacar Si jàngaloon na ma nan la ñuy woore kon sunu mbokk jullit yi fii si Galsen 7.com tabarakallahu ñu ngi leen nuyuwaat bu baax di nuyu sunu caméraman Hadji Tara Cissé tabarakallahu Hadji Abdoulaye Ndiol Hadji Touba Kanté tabarakallahu ñu nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si technique bi Hadji Abdoulaye Gueye nga xam ni bu ñu defee enregistrement yi ba pare tabarakallahu moom moo koy defar ba mu rafet jox ko jullit yi nga xam tabarakallahu ku nekk man koo seetaan bu leen fàtte abonné si seen Galsen 7.com di nuyu bu baax tabarakallahu suñu baay Abdou Karim Sissoko tabarakallahu bu ma ko waxee nuyu wanaa waaw kër gi yëpp waaye nag du nuyu sama jigéen soxna Diye tabarakallahu du kontaan ci encouragement yi xam naa ne bu fekkoon am na dara loo xam ne tabarakallahu danañ ko wax loo xam ni dafa jara jubbanti xam nañ ni yow ku mel ni yow tabarakallahu di ñu ko wax ak soxna Awa Ndiaye présidente tabarakallahu daayira sopp Seydil Hadji Malick Si radiyallahu taala anhu kon boog mbokk yi ñu ngi leen jox beneen numéro insha allahu taala suba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu